asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa Ndiobène Tallene ak li ko wër ci ndigalul xalif général de la Fayda Tidianiya Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass et sous l'autorisation de Cheikh Mouhamadoul Habib Ahmed Dame Ibrahima Niass waa daayira ahbaabu Cheikh bu Ndiobène Tallene seen gàmmu bi ñuy amal ak mu jot ñu la jàpp nañu ko le 26 mars 2022 ca Ndiobène Tallene mbokk yi dama ne bés du tuuti borom lay tollook ñu la ñan la ñu bàyyilee bés bi waa daayira Masalikul Jinaan de Mbadiène Dingili ñu ne kan la ñu ndeyalee bés bi soxna su baax soxna su sell mi yaa Seyda Seynabou Mbaj ca Dakar ñu ne su bés ba danañu rendre hommage ndem si yàlla soxna ñantaal mu sell ma dama ne dem na ca programme ba 8h30 danañu amal njàngum alquran bu sell te wóor 10h jàpp 13h ñu amal ziyaara ci kanamu borom xam-xam bi sell te wóor borom baatin borom zahir a Cheikh Baye Wak Mbaj su ko defee mu dalal taalibe yi ñaanal leen 14h jàpp 16h ñu def yëfu njaayeen ba noppi berndeel gan yi 16h ñu amal conférence bu exceptionnelle ñu ne kan mooy animé bi conférence Cheikh Sidi Habib Niass 23h jàpp 2h ñu jox kaddu gi borom baatu wurus yi soxna Aïda Faye mu sell mi ca Zikru Bala Baye Tamsir Tall mu sell mi ca Zikru Bala Ousseynou Diaw mu sell mi ca Zikru Bala dama ne 2h du matin booba ganaar yi di wax kokorikook ci la ñuy amal dëgg gàmmu gi ñu ne ñan la ñuy woo ci bés bi waa Ndiédiène ci njiitalu le maire docteur Abdoul Aziz Mbodj waa Kër Giren Sereer ci turu Serigne Aliou Ndiaye waa Kër Ñeen Sereer ci turu Serigne Ousmane Mbodj waa Daaru Mbiteyeen waa Taïba Ñangeen ci turu Al Khalifa Cheikh Ahmed Boukar Niang waa Daga Sambu waa Cissé Njaañ ci turu Cheikh Ibrahima Cissé ak Serigne Modou Cissé waa Kër Socé ci turu Cheikh Oumar Sakho waa Ngor Ndiaye waa Mbiteyeen Abdou ci turu Baye Dramé waa Mbouday Sereer ci turu Serigne Souley Ñaan waa Daga Biram ci turu Serigne Ndiaye Mbodj waa Ndramé Passy ci turu El Hadji Maktar Tall waa Kër Ngumbu Tall ci turu Mohamed Diop waa Ndiobène Tallene ci turu imam El Hadji Bathie Tall imam El Hadji Daba Diouf ak imam Maylo chef de village bu Tallene Baye Keba Tall chef de village bu Cissé Tallene Baye Abdoulaye Cissé ci turu borom dëkk Ndiobène Tallene Baye Thierno Diop dama ne daal bii gàmmoo le 26 mars 2022 ca Ndiobène Tallene kenn du ma ko waxati ñaari yoon dama dinaa de dama ne kat Baye Wak Baye mu sell mi ak waa daayira ahbaabu Cheikh ñoo woote ndaw gàmmu gi nar a neex